nga juddoo ca Makata manga yaroo ca Makata manga gada ya Madina. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بك يا علي العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di amaat mbégte dellu si waat ci seen chaîne Tivaouane 7 TV ñu ànd ak yéen si moment de ndogu niñ ko daan defee. ñoo ngi bàyyi woon suñu émission bii ñu jugee mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax naa la jugee na ci yàlla wax la ca xew lu bari dellu si waat na fajar booba suba jotagul kon yàlla farataan na si moom julli waaye nag nan la koy pratiquer nan ndax bi mu demee yàlla woon ko nu ñuy jullee ndax xeet yi fi nekkoon wax naa la daan nañ julli daan nañ woor waaye woor biñ daan woor ak ñun ñu daan wooree ak ñun nu ñuy wooree bokkul ñoom ñun nu ñuy jullee ak ñoom nu ñuy jullee bokkul ndax ñoom ku ci gën a yàgg julli ñaari doo weesu ñaari ràkk te ñaari ràkk yi amul sujjóot seen ñaari ràkk yi daawul am sujjóot bokkul ak sunu bos ndax julli bul fàtte ni julli mooy salaatu mooy ñaan kon ku taxaw di ñaan yaa ngi julli mais nag geste bi ak feey l'islam moo ci am façon bii mu am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la war a julle ñibbisi na si fajar balaa fajar di xar wàcc na ci buntu kaaba gi ñu ko wàccee woon gaa yi tàggatoog moom convoi ba àndoon ak moom bàyyi ko asamaanu juróom-ñaareel convoi boobu ko récupéré waat ànd ak moom ñu delloo si waat ko mu wàcc si buntu kaaba gi moom sallallahu alayhi wa sallam wàcc si alburaax taxaw ci buntu kaaba gi fajar di waaj a jot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jibril fekk ko fa bi loolu xewee rek jibril ñépp dem jibril taxaw def ñaari ràkka sëlmal dem yoonam yonent bi ne lii jibril def nii kat man it war naa sant yàlla booba suba jotagul yonent bi toog diir moom it mu def ñaari ràkka comme jibril ni mu jullee moo tax yonent bi daan wax sallu kama raaytumuni usalli julli leen comme ni ngeen gis may jullee waxul julli leen comme ni may jullee mais ni ngeen gisee ndax yonent bi xeetu julleem ak sunu bos kenn mënu koo dab ragal yàlla ba dal ba teey ba bàyyi xelam ci li muy def loolu nag sallallahu alayhi wa sallam rek moo ko mën temps bi du ko bayee dinañ la wax saaba yi kon fa mu jaaroon ak ñoom ci wan leen ni mën leen jullee comme man exact waaye xool leen ni may defee rek ngeen def ko sallu julli leen ko kama comme na nga xam ne raay te gis ngeen noonu usalli comme man na may jullee rek ni geste yi may def leen jibril def ñaar ràkka dem yonent bi def it moom it mu toog diir def ñaari ràkka doon ñaari ràkkay fajar yàlla ne nag kon ñaari ràkk yi mu def santee ma ko kon jël leen ko ngeen def ko sunna mu akkat mooy ñaari ràkk fajar yi suba jotagul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toogaat lu tolloog fukki minutes wala fukki 6 minutes ak juróom maanaam 10 minutes wala 15 minutes ndax boo xoolee fii Sénégal am na jàkk yoo xam ne seen décalage yu fajar ak suba 15 minutes la am na jàkk yoo xam ne seen décalage yu fajar ak suba 10 minutes la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari rakkay fajar moo gën àdduna ak li ci biir ndax bu dee wér nga bëgg ñaari rakkay fajar mi ngi ci bu dee ubbeeku nga bëgg ñaari rakkay fajar mi ngi ci bu dee jàmm ñaari rakkay fajar mi ngi ci bu dee xel mu ubbeeku xel mu neex loo jàng xam ko sa liggéey doo ko jaxase sa xel mu dal tranquille
Entreprise de travaux d'équipement et de prestations diverses, ETEP. À votre service pour tous vos travaux. Dans tous les domaines, nous avons une compétence très large. En génie civil, bâtiments et travaux publics, terrassement, hydraulique, charpente métallique, menuiserie métallique. Et ce n'est pas tout. Nous avons une qualification sur le domaine de la menuiserie aluminium. Dans les ouvrages d'art, nous sommes les meilleurs. La tuyauterie industrielle, l'électrisation industrielle, construction de plans en archi et plans en 3D, études de béton armé. Nous sommes situés à Dakar. Contact 33 835 26 46 à Kaolack 33 899 93 89 ou bien à Port au 77 544 19 48. ETEP, la qualité de votre service en main. asalaamaaleykum sunu mbokku jullit yi ci biir Sénégal ak ñi nekkul Sénégal ndigal jóge de Sidi Boubacar ibnu Alaaji Mansour xalif général Tijani jaar ci rakkam yi xaritam bi soppeem bi Cheikh Sidi Alhaji Malick ibnu Alhaji Abdoul Aziz jaar ci Sidi Boubacar Njool Fuuta ngeen min ko ak njabootu Cheikh Sidi Alhaji Malick yëpp waaye nag jëm ci jullit yëpp jumaa ji seen maam Cheikh Sidi Alhaji Malick daan jullee daan dajale muqaddam ya ñëpp ci bis bi xam ne moo doon bis Rasulullah salaatu wasalaam di gàmmu jumaa jooju rek incha allah li nu bëgg jullit yëpp yéen ñëpp ñi ci Sénégal ak ñi ci Afrique ak ñi ci bitim réew ku nekk dugalaat sa loxo ci jumaa ji am na nag ñuy wax xaalis bi yëpp yem na waaye mbiru liggéey du lépp du yem nu bëgg jullit yi xarit yi soppe yi ñëpp ñi yaakaar sunu borom tabaraka wa taala sopp sang ba tëdd ci Madinatul Munawwara yéen ñëpp ngeen dugalaat ak seen loxo nag ku joxe woon waaye laa baatal sa poos ku jëri woon pis waaye jënd leen ko waay ndax li ñu bëgg di ko ñaan yàlla mooy Sidi Boubacar ibnu Alaaji Mansour xalif général Tijani ànd ak rakkam yi ak doomam yi ak jullit yi ñun ñëpp nu àndandoo inauguré jumaa jooju waaye nag wax rek du ko yeggal pour jumaa ji yegg déedéet da ngeen di dugalaat seen loxo ne ñëpp dugalaat seen loxo ci jumaa ji incha allah ndii mooy ndigal li jóge Sidi Boubacar ibnu Alhaji Mansour. ñaari rakkay fajar mi ngi ci moo tax yonent bi ne ñaari rakkay fajar moo gën àdduna ak li ci biir ndax ngelawu fajar boobu sax tubaab yi yëpp seet nañu scientifique yëpp d'accord nañ ni fajar boo yeewoo ngelaw loolu boo feebaree sax dañ naan la ngay jug fajar gis nga ko sax si Covid bi jàll boo seetaanee documentaire yi di nga seet bi Covid bi jàllee dañoo defaat ay documentaire di wone lenn li nga xam ne dimbali na leen ci Covid bi bokk na ci ngelawu fajar ak brise de mer bi lu boo demee lu mel ni Espagne màgget yi nga xam ne dañoo Covid woon ba ñu jàppoon ni dañuy dee dañ leen génnee ci ay lal yóbbu leen ba ci ngelawu fajar bi ñu dindi seen masque oxygène ñuy noyyi ngelawu fajar bi ngelawu fajar boobu di dugg seen yaram am na si ñoo xam ne naam génn nañ ci àdduna waaye am na suñu baree bari ngelawu fajar boobu def na effet ci si ñoom parce que ngelawu fajar mbokk yi lu mu la fekk ci sa yaram bi da koy dindi bañ nga ko ba sax daare yi gis nga ko 4 heures du matin nga yeewu 5 heures du matin jàng jëm fajar waaw jàng jëm fajar bañ nga ko ba yow miy élève sax boo bëggee sax li ngay jàng mu gaaw dugg fajar nga koy jàng bañ nga ko ba looy bëgg parcaliser ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax nag te lu yonent bi wax nag yàlla moo ko wax naa la ko maa yantiqu anil hawa in huwa illaa wahyun yuuhaa ci rajaanam bi yonent bi nee na
moom du waxee yàlla nee na yonent bi du waxee ci bakkanam maa yantiqu anil hawaa du wax mukk ci teeyu bakkanam illaa wahyun yuuhaa lu mooy yàlla moo ko wax li muy wax loo waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog lu tolloog 10 minutes moo gën a tuuti mën na ko ëpp nag naam loolu waral gaa yi tënku ci lu bari waaye daal lu néeg diggante fajar ak suba du moyen 10 minutes daal loolu laa la bëgg a wax toog na daal lu mat 10 minutes jibril dellu siwaat na bi jibril dellu see liqaam muy booba liqaam sax amagul ngeen baal liqaam dina ñëw mais liqaam dina ñëw ci kanam jibril ñëw taxaw ci kanamam kàbbar jàkkaarloog masjidul aqsa Jérusalem wan ginnaaw kaaba gi kàbbar boobu yeneen mi ngi toog di ko xool mu kàbbar def ñaari ràkka jàng fatiha ak saar ci kaw sëgg siggi jàngaat fatiha ak saar su ma la waxee jàng fatiha ak saar mu wax ko mu dégg ko mooy saar yi nga xam ne moom la yàlla wàccee woon ci moom yonent bi mu jàng mu dégg yonent bi gis jibril sëlmal waxul nag sëlmal dem yoon ah Moustapha ne comme def na yaakaar naa lii yàlla moo ko def lo kon xaaral ma def Moustapha nga juddoo ca Makata manga yaroo ca Makata manga gada ya Madina